أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن القوة لله جميعا والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وصحبه الهداة الميامين مبارك جليت ني سيتان دي ني توب سين شين توفيق ني لين دي لين زيار di leen ñaanal jaam di ko sakku yeen jaam àdduna ak jaam àlaxira sutura àdduna sutura àlaxira yiw àdduna ak yiw àlaxira di ko ñaanal seen njaboot également. Gannaaw loolu ñu ngi leen indi tey benn secret bu mag insha allah ci wàllu faj njabar. Képp koo xam ne nii insha allahu nemmeeku nga ci sa yaram ne dañ laa njabar mbaa liggéey, ñu ngi lay indi benn protection boo xam ne benn saafara boo xam ne boo ko jëfandikoo incha allah mboolem loo xam ne nii njabar la nekkoon sa yaram ci kàttan borom bi subhanahu wa taala dina toj. Bu ko defee ñu koy defee mooy gannaaw ba nga bindee kun julli ci yonte bi saaw salaam kun bismillah rahmaan rahim nga julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga gisee ci photo bi. Bu ko defee nga daal di bind wala yuflihu saahiru haysu ata, waxu yàlla boobu naan ki nga xam ne moo di njabarkat bi du texe mukk ak fépp fu munta jógee. Bu ko defee incha allah aay boobu moom ngay bind téeméer yoon ak juróom benn fukki yoon ak benn 153 fois. Boo ko bindee ba noppi nga jullibaat ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, boo paree nga bind nga defaat fayakuwun comme ni nga gisee ci image bi. Boo noppee mbokk julli ji góor jigéen képp ko xam ne def nga li pare nga def ko saafara, xooj ko def ko saafara. Boo bu sàbbee bu demee ba kayit gi sàbbi mbaa bu fekkee àlliwul nga dem nga xa ko set, boo paree nga def ko saafara sango ko juróom ñaari fan insha allah doo ko booy dara moom kese nga sango ko juróom ñaari fan ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne nekkoon nit sa yaram ci ay njabar incha allahu dina lañ moo xam pettaaw la, moo xam sunguf la, moo xam fas la, lépp li nga mun def ci biir wàllu njabar rek incha allahu. Keroog boo sangoo saafara bi juróom ñaari fani mat incha allah jàppal ni sa yaram set na wecc ay njabar incha allah, du amul benn werante. Kon bu ko defee loolu moom mooy faj njabar bi nga xam ne moo lay indil tey incha allah. Képp koo xam ne dem ko rek incha allah ñu di nga gis si sa yaram ak oyof goo xam ne fekkee ni njabar mu nekkoon sa yaram di nga gis si oyof goo xam ne ni tabaraka macha allah. Bu ko defee loolu ñu indi loon tey seen chaîne tawfiq di leen sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla di ko sàkku ci yéen di leen sant seen gërëm tam ci seen i commentaire ak seen ñaan. Gis nañ lépp incha allah ñu leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.